nan seeru sëhru naa safar ndaxte musaafara nu far jëli fi mbas mi banu far di sant tey gërëmati nan seeru sëhru naa safar ndaxte musaafara nu far jëli fi mbas mi banu far di sant tey gërëmati sëriñ bi rekk lanu am sëriñ bi màggal gi la am màggale Tuubaa lanu gëm di sant tey gërëmati sëriñ bi rekk lanu am sëriñ bi màggal gi la am màggale Tuubaa lanu gëm di sant tey gërëmati nan déglu kii di jëwriñam te jéema leer lu ay waxam te jéema roy ci pas-pasam di sant tey gërëmati nan déglu kii di jëwriñam te jéema leer lu ay waxam te jéema roy ci pas-pasam di sant tey gërëmati foo jot ci Tuubaa màggalal tey takk masque mooy ndigal di raxasoo saabu kisal tey sant tey gërëmati foo jot ci Tuubaa màggalal tey takk masque mooy ndigal di raxasoo saabu kisal di sant tey gërëmati ku ne na jàpp la mu gëm te bàyyi noog nun li nu gëm sëriñ bi rekk la nu gëm tey sant tey gërëmati non yóbbuloo taqwa bu wér booleeg rafet njort bu wér tey wóolu sëñ bi gëm gu wér di sant tey gërëmati sëriñ bi am nay taalibe nasaraan yi am nay taalibe nan dëggu dooni taalibe yi sant tey gërëmati safar gi yàlla na saafara jàngoro yépp saafara sun xol yi dellu saafara ru yépp ñuy gërëmati safar gi yàlla na saafara jàngoro yépp saafara sun xol yi dellu saafara ru yépp ñuy gërëmati